rahmatullahi taala wa barakatuhu li ñu leen di andil tey ci giñ daa waxtaane ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy salaatu gi nga xam ne salaatu gu siiw la muy salaatul faatixi moom lañ bëgg a waxtaane tuuti ci ay ngëneelam ndax ngëneel yi bari na bari goo xam ne kenn mënta waxtaane lépp moo tax ñu jukki ci tuuti ngir soññee ci moom it ñu gën ko fonk nañ doon waxtaane salaatu googi te muy salaatu gi gën a gàtt di sallallahu ala muhammadin gii nag di salaatu goo xam ne ñu baree bari dañ may wax kañ nga ci waxtaan moo tax ñu jukki ci tey lenn ci njariñ yi ngir andil leen ko salaatul faatixi googu ñuy wax nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfaatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim kon loolu mooy salaatul faatixi ngir ñu xam ngëneel yi nag faw ñu indi adadu salaatul faatixi bi bépp mooy baat bu ci nekk rek ñu xam sa valeur numérique moo tax ñu def ko nii allahumma di 106 salli di 90 noonu lañ ko toppee ba salaatu gi jeex kon buñ jëlee 106 dolli ci 90 dolli ci 111 dolli ci 365 dolli ci 92 dolli ci 520 dolli ci 71 dolli ci 1031 dolli ci 1078 dolli ci 71 dolli ci 402 dolli ci 311 dolli ci 139 dolli ci 141 dolli ci 57 dolli ci 42 dolli ci 290 dolli ci 921 dolli ci 117 dolli ci 37 dolli ci 108 dolli ci 309 dolli ci 356 dolli ci 951 lépp buñ ko boolee mi ngi tolloog 7716 kon salaatul faatixi lépp ab adadam ab limam mooy 7716 mooy sa valeur numérique 7716 léegi nag ngëneel yooyu nan lañuy sukkandikoo ci limub salaatul faatixi ngir génne ko loolu kon ci la ñuy ñëw léegi ngëneel yooyu nekk ci biir salaatul faatixi andil nañ leen ko bind ko nii benn bu ci nekk ñu andil leen ab limam maanaam sa valeur numérique ngëneel li njëkk mooy rahmatullahi yërmande yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi gufraanullahi njëggalul suñu borom subhanahu wa taala njëggalal yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi lutfullahi mooy ñeewanteg yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi awnullahi ndimbalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci salaatul faatixi hidayatullahi gindik suñu borom subhanahu wa taala jubal la teg la ci siraatal mustaqim mi ngi ci salaatul faatixi nasrullahi moom it ndimbalal yàlla maanaam victoire ak loo mën a nekk muy xeex ak say noon wala loo mën a dugg victoire suñu borom fekk la ca loola mi ngi ci biir salaatul faatixi mahabbatullahi cofeeluk suñu borom subhanahu wa taala maanaam bëgg gu la suñu borom di bëgg mi ngi ci biir salaatul faatixi an najaatu min naarillahi mooy mucc ci sawaraw suñu borom subhanahu wa taala
mi ngi ci biir salaatul fatiha ad duxulu fi jannati llahi mooy dugg ci àjjana yi yàlla ya suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ci biir salaatul fatiha mahabbatu rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam muy cofeel goog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gummi jëme ci yow mi ngi ci biir salaatul fatiha ridwanullahi al akbar ngërëmal suñ borom li gën a màgg li gën a rëy mi ngi ci biir salaatul fatiha jalbul arzaqi jamii asnaafil amwaali mooy maanaam salaatul fatihi dalay ñoddil wërsëg yi ak mbooleem xeeti alal yi kon loolu tamit mi ngi ci biir salaatul fatihi ngëneel yi nag day lenn rek luñ ci jukki loo xam ne biñ ko xoolee moo tolloog net limu salaatul fatihi mu kon loolu di preuve ci ne salaatul fatihi ku koy def lii lépp dana daje ci yow ci ndimbalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala léegi nag liñ leen di won mooy yii yépp nan la dajee ci biir salaatul fatihi kon ñu xool ne rahmatullahi ab limam mooy 319 gufraanullahi ab limam mooy 1297 lutfullahi ab limam mooy 185 awnullahi ab limam mooy 192 hidayatullahi ab limam mooy 91 nasrullahi ab limam mooy 376 mahabbatullahi ab limam mooy 121 annajaatu min naarillahi sadd gi dañ koy jël kon ñaari noon ñu jël ko fii moo waral mu nekk 547 adduxuulu fi jannatillahi moom it sadd gi dañ koy jël mu doon ñaari noon kon moo waral ñu am 1331 mahabbatu rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam mooy 1791 ridwanullahi al akbar ab limam mooy 667 jalbul arzaqi jamii asnaafi al amwaali mooy ab limam 799 lii lépp lim yépp boo ko boolee mi ngi tolloog 7716 kon ku ko bëgg a vérifier mën na ko vérifier lim bi yépp boo ko boolee boo ko additionné moo lay jox 7716 te neewoon nañ fii salaatu fatihi mooy 7716 kon loolu di wane ne boo nekkee di werd salaatul fatihi maanaam boo dee julli ci yonente bi ak ci salaatu gii mbooleem ngëneel yi yépp suñ borom dana la ko defal ci ndimbalam kon li ñuy tëjee émission bi mooy tontu rek ñi nga xam ne ñooy faral di laaj yan lim ñoo baax ngir def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen di wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gën a bari rek gën ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku ëpp looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaay gën a yay ci man waaye nag ku mu neex nga sasoo ay lim fas yéene saxal ko lim yii nag ñu leen di waaj a jox duñ ne moo gën waaye lim yu barkeel la boo ko dee def moo xam ci azkaar yi wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi suñ boroom mën na laa sottil barke ba nekk ca loolee ngay def ñu di leen ci jox lenn rek muy lim bi 1212 lim bu barkeel la ngir nag ngeen gën a wóolu lim bi dañ leen di expliquer 1212 fan la jóge moom la ñuy wax istixraaj nga xam ne waa ahlul asrar ñoo koy wooye istixraaj fu lim bi jóge boo jëlee baatub ijaaba mi nga xam ne mooy nangu ak ñaan 12 la lim bi 12 la boo jëlee baatub amin bi nga xam ne mooy sun boroom yal na nangu yal na nga nangu ñaan mooy 101 ab limam 101 la léegi 12 boo ko multiplier ak 101
moo lay jox 1212 yooyu. waaw boo jëlee baatub ijaaba mi nga xam ne mooy nangu ak ñaan ak amin mi nga xam ne mooy suñ boroom maa ngi la ñaan nga nangu ñaan, ñaari baat yooyu boo leen boolee boo leen multiplier moo lay jox lim bi di 1212. kon loolu rek war na laa wan ne 1212 lim bu barkeel la. am na nag yeneeni istixraaj naneen faneen fu muy génne, waaye loolu day guddal te dañuy bañ vidéo bi gudd lool, moo tax xam naa dañuy yem ak yéen fii rek ba beneen yi. am na beneen lim tamit boo xam ne ahlul asrar wax nañ ne lim bu barkeel la comme ni 1212 barkeele, muy 1494. 1494 jooju nag moom it dañ leen di defal istixraaj bi, maanaam fan la génne boo jëlee allahu di 66, muhammadu di 92, allahu muhammadu kon mooy 158, mooy allahu ak muhammadu boo leen boole muy 158. lii di aw tur sax boo xam ne danañ koy faral di werd allahu muhammadu. am na sax ñoo xam ne dañuy jël xuruuf yi jaxase ko, moom la ñuy wax al muhallahumadu ak naneen nga xam ne dañ koy tëgg jël xaraf yi roofale ko ba mu jox leen lu mel noonu. waaye li ñu ci ñor rek mooy lim yi. allahu muhammadu mooy 158. boo jëlee limu xaraf yi, allahu 4 xaraf la, muhammadu 4 xaraf la, boo boolee 4 ak 4 muy 8. kon 158 lim tur yi ak limu xaraf yi nga boole leen mi ngi lay jox 166. 166 tolloo la ilaha illa allah. la ilaha illa allah. la ilaha illa allah ji nag moom lañ multiplier par 9. 9 nag di lim bu ama am solo, moo tax ñu multiplier ko par 166 bi nga xam ne mooy la ilaha illa allah. ci loolu lañ amee 1494. kon kum neex mën na ko vérifier, mën naa vérifier lii pour am ko. allahu 66, muhammadu 92, muy allahu muhammadu 158, nga jël li mu xaraf yi boole ci 8 muy 166 tolloog la ilaha illa allah, ñu multiplier ko par chiffre 9 moo ñu jox 1494 di lim bii ñu leen doon wax ne lim bu barkeel la. ba tey lim bii mënees na ko génnee faneen fu dul ci nii, ndax boo ko jëlee moom 1494 mooy ci lim bii moom it ñu doon wax muy lim bu barkeel, mi ngi lay jox 282. 282 ji lan la? 282 mooy 92 Muhammad boo ko ci moyen mu jox la 18 9 190. 282 boo ci moyen Muhammad moo lay jox 190 te 190 mooy 19 fois 10. 19 fois 10 19 mooy xuruufi basmala bismillahi rahmani rahim, mooy ay xarafam 19 la. boo ko multiplier par 10 moo lay jox 190. kon nga gis ne xuruufi basmala boo ko multiplier par 10 boole ci Muhammad boole ci 1212 moo lay jox 1494. kon sax mën nañu wax ne 1494 moo gën a barkeel ndax yii yépp mi ngi ci biir. شمس شموس رسول